bismillah alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad. mbokk yi ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala di ñaan yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yàlla na dotteeku ca sunu sang ba sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. bu loolu wéy ñu ngi leen di nuyu di leen wax assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw loolu laaj yi nga xamante ne xëy na baamu nañ ko ay yooni yoon te mooy nit ki bu fekkente ne yàlla da koo defal xéewal ci bis boobee saa yu ñëwee mu koy jagleel ay xeeti jaamu yàlla ngir xéewal gu ko ca yàlla defal. loolu lan mooy firndeem ci alquran ak sunna ca dégginu gaañu baax ña. ñaareel bi bis boobu nga xamante ne moom la nit ki wutal ay xeeti jaamu yàlla jagleel ko ngir xéewal gu ko ca yàlla defal, lan mooy firnde ni mën naa woote ne kaay leen santle ma yàlla ci bis boobu yi ci xeeti jaamu yàlla yooyu yi ñu ko beral ngir xéewal gu ko ca yàlla defal. loolu la ñuy laaj firnde yi ci alquran ak sunna. wallahu alam. bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa radiyallahu an shaykhina alkhadim wa an atba'ihi ajma'in wa an jami'i ahli tasawuf wa an jami'i almuslimin. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fas yéene wóyal débat bi nga xam ne débat yi nga xam ne ñoo doon am ci groupe bi. mu mel ni débat bi sax leeroon na ba noppi waaye ginnaaw am na ñuy wax ne daa ëggut ñu jéem cee waslu suñu àq di ñaan nag dëgg feeñ te bu feeñee itam ñëpp nangu ko. mu mel ni laaj bi suñu mut laa njëkk a laaj kooku moom tontu sëñ Xaadim tontu na ci, man mi sax masoon naa cee tontu mooy du ma indi fii ay aaya ak hadis di la wan ne la sant ak jaamu la am di ndax ñun ñëpp d'accord nañ ci loolu. fi ñu d'accordut kay mooy ndax ak jaamu yàlla nit ki sañ na koo wutal ab bis di ko ca def nga xam ne bis boobu da koy fixé, foofu lañ d'accordut. ndax bu ko yàlla defalee xéewal nag mu jëru cee boole, ndax moom kuy sant yàlla ku ne rek daanaka li gën a bari ay xéewal tax nga di ko sant. kon kuy sant yàlla rek yàlla dalaa defal xéewal, ndax yàlla ku mu defalul xéewal néewut kon nit ki xéewal gu ko yàlla defal sañ naa sant yàlla ci googu xéewal. loolu moom duñ ci werante. li ñuy werante kay mooy mbaa boog li ñuy niqaas bokk, ndax mu réesu ko tudde werante sax ginnaaw dañoo bëgg dëgg feeñ. li ñuy niqaas mooy ndax nit ki ak jaamu yàlla sañal na ko wutal waxtu wala déet. loolu nag buñ delloo ci sunna dañuy gis ne sañ na ko. bu dee jaamu yàlla goo xam ne dees koo tënk ci aw melokaan ak waxtu akub lim lu mel ni julli tisbaar, loola moom noonee rek lañ ko fa sañe, ndax tawqifiya lay doon, ndax kayfiya tawqifiya la am ak waxtu tawqifi ak adat tawqifi. waaye bu dee jaamu yàlla goo xam ne lu mel ni sant la mbaa jàng xam-xam te jublu ci defar diine mbaa waare ngir yàlla mbaa yu mel noonu, yooyu sharia tëralu ko wenn melokaan, nit ki mën na koo defe ci ay kayfiyaat yu bëree bëri. buñ delloo ci sunna daañu gis Muhammad alayhi salaatu wassalaam fekk Bilaal doon jàpp ba noppi di julli ñaari rakka. waaye bi ko yonent bi yégee itam damay tënk rek waaye da ko caa soññi, ndax lam ko wax moom mooy mel na ni am na daraja ci jaamu yàlla googu mu doon def. Sayyidna Xubay bu itam ak ñeneen ak ñeneen am na ñu bari yuñ ci mën a jël, waaye ginnaaw dañuy gàttal rek dañ koy tudd mooy. boo waxee gaa yi ne la loolu ci zamanu tashri' la, loolu lay wu gàtt la. nañ bàyyi zamanu tashri' ñu teg fële lu mel noonu, nañ dellu ci jamonoy saxaaba yi. dañ ciy jël misaal noddug ñaareel gi nga xam ne Sayyiduna Usmaan boo demee ci Saxiixul Buxaari moo ko sos. bu fekkoonte ne wutal jaamu yàlla ak kayfiya wala ab adat wala aw waxtu dafa araam, saxaaba yi duñu dëppoo ci lu araam, ndax yonent bi noonu na aw xeetam duñu dëppoo ci réer. ginnaaw nag dëppoo nañ ci loolu day wane ne kon loolu ndekete dug réer yi nga xam ne tënkuñu ko ci wenn melokaan, jullit sañ na ko wutal aw melokaan. ma ñëwaat ci beneen wakaal balaa bi gën a gudd.
buñ delloo ci doxinu saxaaba yi ak déggin sayyiduna Aïcha ci boppam boo demee ci saxiixul Buxaari yi nee na moom xamul woon ne yonent bi wane na ne moom xamul woon ne yonent bi moo tashri'a salaatu duha waaye moom nag nee na dana ko def nga xam ne moom daa jeg-jeg wut julli goo xam ne da koo wutal waxtu di ko def te julli googu itam Ibnu Omar daana ko def te moo Aïcha ak Ibnu Omar ñoom ñaar amu ci kenn koo xam ne xaman nga ne julli yoor googu ndekete Muhammad mas na koo def ba nga koy def waaye Ibnu Omar moom ni'matil bid'atu haadihi julli yoor gii ñu wutal waxtu biddaa la waaye biddaa bu rafet a ngi nii ñaareel bi itam doxinu saxaaba yi lu mel ni jàng ci ab kaamil yooyu yëpp Muhammad daw ko def waaye saxaaba yi dañ koy def kon bëgg a layee ne saxaaba yi dañoo dëppoo ci nangam du aw lay ndax saxaaba yi duñu dëppoo ci lu yàlla tere kon loolu rek xamal nga ne te tashri'a moom kenn sañu ko kurut yàlla Muhammad sax sañu ko yàlla doo nga ko sañ kon lu saxaaba yi dëppoo rek ba mën caa def ijmaa mashru' lay doon ndax ñoom seeni delluwaay mooy alxuraan ak sunna ñoom saxaaba yi ci boppam aleykum bi sunnati yonent jubluwu ci ne saxaaba yi dañoo mën a def tashri'a de déedéet dañoo war a delluwaat ci alxuraan ak sunna seeni doxin sax ñoom lu ñuy def dañ ciy delluwaat ci alxuraan ak sunna kon am na ci yoo xam ne dëppoo na yi même yi nga xam ne sax buñ noonu loolu ijmaa la ma ne la am na saxaaba yoo xam ne def nañ ko te ñoom dong ñoo ko def ku mel ni Ibnu Umar ak Aïcha kon wutal jaamu yàlla ak waxtu moom jaamu yàlla goo xam ne yàlla tënk ko nga tënk ko ci waxtu loola moom débat buñ féetale ginnaaw la waaye loolu moom leer na ñaareel bi itam nag dajaloo di sant sax na ci saxiixul Buxaari yi ay saxaaba yu ko doon def yonent bi yëg ko loolu sax na ci saxiixul Buxaari yi waaye même sax bu fekkoonte ne saxut sant ak jaamu yàlla la te jaamu yàlla jullit bi sañ na ko wutal waxtu léegi nag ñu ñëw ci laajum ñaareel bi ndax nit ki mën na ne kaay leen sant le ma waaw nit ki kay sañ naa ab sëriñam woo ko mu dem sant yàlla ci xéewal gi mu ko defal ci ab sëriñam loolu lu ci ne man bu fekkee man lu may tee mën a sant yàlla ci Muhammad man sama baay bu amoon xéewal di sant yàlla man du ma ko sant yàlla ndax xéewal googu mu ko defal xéewal la ci man bu ma ci wooyee kay man maa ci waroon a jiitu sax léegi de Sëñ Murtala wax gi nga wane ne maanaa kayfiye yii ak adad yii ak yooyu dañ ko war a gis ci sunna léegi foo ko teg laa bëgg nga leeral ma ko maanaa ban dalil la am ci alxuraan wala ci sunna wala ci waxi salafu saalih maanaa yi nga defe da ngaa defe ne ay musallamaat la nga xam ne jàpp nga ne xeer jaamu yàlla yi nga xam ne amuti kayfiye ku ko wutalu kayfiye day aaje loolu am ci jamono yonent bi loolu fu mu tege ci dégg yéenu gaa yu baax yi wala ci alxuraan wala ci sunna laa bëgg nga leeral ma ko bu ma wax nag aaya ba nga ma doon wax kero boobu moom tontu naa la ci moom ab tontu boo xam ne booy na say nopp léegi defe naa alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma baad mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk mi wax na ni liy firnde ci ne ak cant nit ki mën na koo beral mën na koo jagleel bis jagleel ko ay xeeti jaamu yàlla ci gàttal nee na mooy xadiisu Bilal ba ko yonent bi ne noo def ba dugg aljanna bi maanaa dégg naa sa dàll yi yëngatu ngi ca aljanna Bilal xamal ko ne ko man fu sama njàpp toje damay jàpp te saa yu ma jàppee damay julli 2 rakka yonent bi daal di koy ne kon loolu moo tax nga am ko mu ne loolu kon firnde la ni nit ki mën naa def ak jaamu yàlla fekk amu ci ndigalal yàlla ko bi yonentam ngir tontu loolu dañuy wax ne defuk jaamu yàlla ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci góorgóorlu saaba yi bunt bu ubbeeku la woon lu tax ndax ku ci daan góorgóorlu benn sharia ñëw saxal la nga def wala sharia ñëw dàq ko bu ko sharia saxalee ñu xam ne loolu bunt la bu yàlla di saxale ay atte mooy nit góorgóorlu sharia ba ko ca mooy sunna taqririya kon buntu sunna taqririya bu dul woon góorgóorlu saaba yi sunna boobu du am maanaam nga def dara wala nga wax ko sharia bàyyi la ca yonent bi alayhi salaatu wasalaam bala ca loolu bu dul woon góorgóorlu saaba yi kon buntu sunna boobu du am te ñetti bunti sunna moo am waxam moom yonent jëfam wala nit wax wala mu jëf mu ba ca ñetteel boobu nag mooy nit wax wala mu jëf mu ba yonent ba ca budul woon ak góorgóorlu saaba yi kon buntu boobu day daal di tëju kon moo tax borom bi tabaraka wa taala tàggat saaba yi ñuy góorgóorlu di def yenn xeeti jaamu yàlla sharia di saxal wala mu dàq yi ci sharia saxal bii ci la bokk mooy xadiisu Bilal yi ci sharia dàq bokk na ci mooy ñett ñëwoon ci kanamu yonent bi kii ne damay woor du ma dog mukk kii ne damay julli guddi du ma nelaw kii ne du ma takk soxna te
te seen jëf yooyu yëpp jaamu yàllaa ko waral yonent bi alayhi salaatu wasalaam dàq lañ indi daan ne ku won gannaaw sama sunna bokkoo ci man. kon loolu buntu la bu mat a xam kon loolu kenn du ci tegtaloo ne dañuy ñëw ba jëmmi jamono di fent say jaamu yàlla te ne bu boobaa saaba yi daan nañ ko def waaye saaba yi sharia moo fi nekkoon di ànd ak ñoom wala mu bañ a ànd ak ñoom yow nag kan moo ànd ak yow kooku benn la. ñaareel bi mu ñëw ci ginnaaw bi fi yonent bi jógee biñ doon wax mooy bi fi yonent bi nekkee ginnaaw bi fi yonent bi jógee képp ku góorgóorlu andi ak jaamu yàlla bu dee xeet wépp dañoo ànd ak yow loolu am nañ ca ndigalal sharia ndax yonent bi ca ay waxam moo ne woon sama xeet duñu daje ci loo xamante ne ak neen la. kon nodd gi nga xamante ne moom lay wax ci Ousmane du ma ñëw sax ci wuute gi boroom xam-xam yi wuute ndax Ousmane a ko sos ndax keneen a ko sos et cetera waaye dama ne noddu ko Ousmane kan moo wuuteeg moom ci saaba yi kooku benn la. bu amee kenn ku wuuteeg moom am na ñuy wax ne Abdullah ibn Umar wuute na ak moom loolu duma ci sax ñëw bu dee Abdullah ibn Umar wuute na ak moom kon bu boobaa wuuteeg saaba yi bu ñëwee rek dañuy xool kan moo ca ànd ak alquran ak sunna duñ jël waxu kenn teg ca kaw waxu keneen kon bu boobaa aw lay sax moom du fi ne ba ñuy xam ban moo ci wér. bu fekkente ne saaba yépp a ànd ak moom bu boobaa ijmaa la te ijmaa xujja la boo xamante ne maanaam boroom xam-xam yi bu ñu booloo ci dara rawatina sahabatul kiram nga xam ne ñoom seenu booloo lu neex a tënk la ndax tasaaroo wuñu woon googa tasaaroo ñoom ñëpp xamante woon nañ ku ci ne sa morom fa mu nekk it xam nañ ko bu boobaa loola aw lay la. kon lay woowu yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo joxe ndigal la ca waxam jëm waxoon ne laa tajtamiu ummati ala dalala te moom lu mu wax rek yàlla ko déey kooku ñaareel bi la. xaaral ma def beneen audio ma ngay gudd xooluma ko woon sax. alhamdulillahi rabbil alamin ñetteel bi nee na salaatu duha nee na jullig yoor nee na sunu yaay Aïcha moom musu koo xam sunu yaay Aïcha nee na musu koo xam te nee na teewul dani woon man damay jullig yoor mu ne kon loola ci góorgóorlu la tege woon. ma ni waaw mbokk mi xanaa da ngaa yëgul ne sunu yaay Aïcha al imam Muslim indi na ñeenti xadis yu tegaloo yoo xam ne bu ci ne ci salaatu duha la jóge bi sunu yaay Aïcha wax gi mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daawul julli yoor lu dul bu jógee ci ab tukki yonent bi alayhi salaatu wasalaam gisuma ko mu julli yoor benn yoon waaye man dama koy julli yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na julli yoor ñeenti rakka yépp ci sunu yaay Aïcha la jóge waaw ban xadis nga ciy jël ak ban xadis ngay bàyyi kon bàyyil foofu boroom xam-xam yi boo demee boole nañ ahadis yi am nañu tarjih daan ne xadis boo xamante ne dafa wuute ak xadisu yeneen saaba yi ci te sunu yaay Aïcha soloo ko xadis boobu munkar la wala boog shaaz bu dee sanad ba wér na nga xamante ne kon sunu yaay Aïcha xadisam bi nga xam ne dëppoo na ceeg yeneen saxaaba yi ku mel ne Abu Dhar al-Ghifari kon xadis boobu mooy nekk mahfuz ndax am na yeneen saaba yu ci ànd ak moom mooy yonent daan na julli yoor ñeent xadis yi nga xam ne dafa wax ne nag yonent xamu ko wala boog moom gisul yonent di julli yoor benn yoon xadis yooyu am boroom xam-xam yoo xam ne dañ ne yooyu kon dafa wuuteeg xadis bi mu soloo moom dëppoo ci yeneen saaba yi ñu jël bële jiital ci yii muy yoon wu rafet waaye bàyyil noonu nga xamante ne boo demee ci al imaamu Nawawi ci sharh Sahih Muslim moom boole na ahadis yi wane ne na sunu yaay Aïcha wax gi mu wax ne gisul yonent bi alayhi salaatu wassalaam doon julli yoor benn yoon loolu mooy ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam benn waxtu yoor daawu ko fekk néegam wala mu fekk ko ca jàkka ja wala mu fekk ko ci beneen bërëb ba du ko gis moo tax mu dàq gis googu kon gannaaw gi nag ba mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di julli ñeenti rakka kon loola mu nettali ko moom sunu yaay Aïcha amma wax gu mu wax ne lu dul bu jógee ci ab tukki xëy na dafa jóge woon ci ab tukki fekk ci moom la wàcc ba mu wàccee ci moom mu julli ñaari rakka mu julli yoor bokk kon dajale googu moom la al imaamu Nawawi wala wax ju jege jooju moom la al imaamu Nawawi nettalee ci xadiisu Aïcha waa léegi mu des leen mooy
ahadis yi ñu tudd lu mu jote ak jagleel ay jaamu yàlla bis sàngam ngir yàlla dala cee defalu xéewal ba léegi laaj baa nga fa ba léegi kenn tontoogu ko maa ngi lay déglu. maa ngi jéglu bu baax a baax dama doon julli bu baax waaye déglu naa yi mbokk mi wax waaye tontu bu leer ci asaru Aïcha rek la ko indi dama enregistré ba noppi mu rëcc léegi maa ngi koy jéglu asaru Aïcha bi indi na ci tontu buñ mën a jàpp boobu rek ci li ma ko laajoon moom la ci tontu boobu wax na dëgg Aïcha da koo nettaliwaat ci kiiwu Muslim Nawawi sax nee na bi mu koy boole na ci ne kon dañuy jàpp rek ne Aïcha da koo mës a gis mu di ko julli moom la bëgg a wax amul solo nañ dem ci yi ci des bi nga wax ne al adanu saani ijmaa la loolu du aw lay ndax saxaaba yi duñu dëppoo ci lu araam bu fekkonte ne Muhammad mooy bañ ku tëb defuk jaamu yàlla saxaaba yi mu yaroon dañ ko xam ba nga xam ne maanaam jékki-jékki tëbuk defuk jaamu yàlla kenn du ko ñeme sax waxuma la nag ñu ciy ijmaa yow nga ne woon sax dañ caa wuute moo tax ne ci yow waaye saxaaba yi duñ dëppoo ci wutal waxtu ak jaamu yàlla ñu fàttali leen nag saxaaba yi amuñu droit tashri'a nodd gi itam tashri'a wuñ de dañoo fekk ak jaamu yàlla goo xam ne Muhammad moo ko yoonal ba noppi ñu wutal ko waxtu noonu lañ def loolu nag mooy li ñuy wax nii mooy jaamu yàlla gi yonte bi da koo tashri'a ba noppi nun wutal ko waxtu loolu saxaaba yi dëppoo nañ ci ne mën naa ne maanaam ijmaa saxaaba moo am ci ne ak jaamu yàlla mënees na ko wutal waxtu buñ ci wuute woon sax lay tane ci yow da ngaa gën a dugal sa bopp ñaareel bi asaru ibnu Umar bi nga xam ne tuddoon naa ko laaloo ko da nga koy jël ñetteel bi itam mbirum kaamil bi ma doon wax ak asaru xobay bi yooyu yëpp tuddoo ko li ngay wax sama tashri'a yi d'accorduma ci ndax sama tashri'a bu fekkonte ne loola mën na caa am bu ko Muhammad gisee dana ne Bilaal lii ba ko ak jaamu yàlla mu leen ko diggante te yem leen ci faa leen ci yem kayfiye bi bu fekkonte ne Bilaal daa indi ak julli gu bees goo xam ne yonte bi jàngale ko boobaa yonte bi du waxee noonu waaye ginnaaw lii Bilaal di def da ko tashri'a ba pare Bilaal waxtu dong la ko wutal loolaa tax Muhammad dugg ca yeneen yi ngi koy méngaleel alqiyaas ma al faariq la ndax ñooña du julli gale leen Muhammad tere waaye coono bu metti bañ gàll seen bopp te mën leen cee bañ a fekk loolaa tax mu di ko tere waaye du jëmmi jaamu yàlla wutal waxtu ak jaamu yàlla loolu moom qiyaasun ma al faariq la maa ngi ñëwaat ci beneen vocal maanaam tontu buñ mën a dégg daal ci asaru Aïcha képp nga ko indi yeneen ci des moom indeegoo fi loo xam ne mën naa solum ngooñ maa ngi jégalu ci waxee te yooyu yëpp rek day wane ne saxaaba yi bu dee par kenn def nañ ak jaamu yàlla goo xam ne dañ ko wutal waxtu ma xaar sax ma yokk ban bi ab tooyaay ni ko naari waxe Abu Abdullahi ibnu Abdurahman Abu Abdurahman boo demee ci Saxiixul Buxaari da nga gis ne waare yim daan def da koo jagleeloon bis bu yawmal xamis kon ak jaamu yàlla gu ñu wutal waxtu ngoog kon saxaaba yi mësuñoo xam tere koo xam ne daa fekk jaamu yàlla goo xam ne yonent bi moo ko tashri'a nit di ko wutal waxtu loolu moom tere ko saxaaba yi mësuñu koo xam ci seenu doxin bokk na ci li may laaj Murtala nag te moom laa koy laajaat mooy fan nga gisee ci sunna wala ci alxuraan wala ci doxinu saxaaba yi koo xam ne daa wutal jaamu yàlla ab kayfiya ñu daal di koy ñëw tere ne ko lii ba ko loolu maa ngi koy sàkku ci yow maanaam kayfiya ak adat ak waxtu kan moo ko mës a tere ci doxinu saxaaba yi koo xam ne moom maanaam jaamu yàlla ga loolu rek la ca dolli te fekk muy jaamu yàlla yi nga xam ne moom lañu itlaaq. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi waa déglu nañ kaddu yi nga xamante ne wax na ko kon xadiisu Aïcha moom dellu na ca gannaaw léegi nee na li des mooy noddu gi nee na noddu gi bu ñu waxoon ne dañ caa wute sax waaye ijmaa moom buñ ko waxee bu boobaa la nga xamante ne mooy xew mooy dañuy gën a dugal ngir tontu loolu dañ koy wax ne noddu gi nga xamante ne moom la wax ne saxaaba yi ñoom du ñoom ñoo ko yoonal waaye dañ ko wutal waxtu jaamu yàlla la gu yonent boyal ñu ñëw wutal ko waxtu loolu dañuy laaj mbokk mi ne ko nodd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wutalul waxtu kay wutal na ko waxtu wi mooy fan mooy inda duxuli waqti as-salaa bu fekkente ne waxtu julli dugg si na lu tax nga wax ne ak jaamu yàlla la gu ñu boyal saaba yi dañoo ñëw rek wutal ko waxtu kon nga yëg ne kon ndekete li nga bëgg a tegtaloo ci noddu gi du dem ndax noddu moom yow da nga wax ne sant ak jaamu yàlla la gu ñu boyal
te jaamu yàlla gu ñu boyal man ngaa ñëw wutal ko waxtu yow loolu ngay saxal te man loolu lay dàq. waaye bu dee ci buntu nodd gi moom wutil beneen tegtal bu dul bii ndax nodd moom dafa am waxtu wu ko sharia wutal kon boobu moom bay ba nga bàyyi ko wuti beneen bi mooy athar ibnu umar radiyallahu taala anhuma bi nga wax ne waxuma ci dara léegi dama bëgg nga jàngal ma nassu athar ibnu umar yow da ngaa wax ne ibnu umar da daan julli duha da ko daan julli léegi indil ma firnde li wane ne ibnu umar da ko daan julli ba pare wax ne bidaa bu rafet la indil ma athar bi weddi wu ma de dama la ko indiloo rek da ko daan julli ba pare wax ne bidaa bu rafet la loolu indil ma ko. ñetteel bi nga wax ne kaamil bi saaba yi dañ daan jàng ci kaamil bi te amul woon jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga li may waxati mi ngi nii lii lu mu joteeg li ñuy wax awalan saxaabatul kiram ci jamono yonente bi booba kaamil munta am ndax kaamil bi kaamilagul booba kaamil bi matagul kon bu ñu delloo ci ni ñuy xamlee bidaa du ñëw ci buntu kaamil bi ci ay tomb yu wuute tomb bu njëkk bi mooy benn jaamu yàlla goo xamante ne sabab bi koy waral amul ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu boobaa kenn du ko tudde bidaa bi maana wut ab kaamil sabab boobu taxawul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alquran day wàcc te pareegul benn ñaareel bi mooy ginnaaw bi fi yonent bi jógee dajale giñ dajale kaamil gi saxaaba yépp ñoo ci booloo te ijmaau saxaaba xujja la aw lay la woo xam ne yonent moo ci joxe ndigal moo ni laa tajtamiu ummati ala dalala wax ma kan moo wuuteeg Abu Bakr ci bi muy dajale kaamil bi wala Usmaan kon loola ba léegi amul ñetteel bi mooy kaamil bi jàng ci kaamil wasiila la moo tax dañ daan yor ay këyit ba tey ñuy jàng alxuraan ci suñuy computer ba tey ñu di ko jàng ci suñuy portable kon njëfandikukaay la waaye amul lenn lu mu yokk ci jëmmi jaamu yàlla gi nañ daan jànge alxuraan ci jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu lañ koy jàngee ci jamonoy saxaaba yi amul benn wuute gu ci am yokkuñu ci xaraf wàññiwuñ ci xaraf kon jëmmi def ko ci ab kaamil ñu di ci jàng loolu du dugg ci buntu bidaa waaye mi ngi dugg ci al maslahatul mursala mooy maslaha boo xamante ne sharia da koo joyal te du yokk ci jëmmi jaamu yàlla gi dara du ci wàññi dara te sharia ñëwul digle ko sharia ñëwul tere ko loolu mooy al maslahatul mursala maslaha loo xamante ne day gën a jàppandal jaamu yàlla gi comme microphone yi ñuy jëfandikoo ci jàkka yi ak jàkka yi ñuy def ay climatiseur pour nit ñi mën faa jaamu yàlla gu dal yooyu yépp du yokk dara ci jëmmi jaamu yàlla gi nañ daan jullee ci jamono yonent bi lañ daan jullee la ñuy jullee ba léegi waaye nag jumtukaay yi moom am na yu jàppandi yu fi nekk yoo xam ne day tax jaamu yàlla gi gën a jàppandi waaye du caaginte ne day jeexital ci wala muy soppi dara ci jëmmi jaamu yàlla gi kaamil bi ci yooyu la bokk. aywa beneen bi ci topp mooy nee na Bilaal deful dara lu dul wutal julli googu waxtu gan julli mooy julli gi nga xam ne saa yu jàppee def ko woon waxtu la ko wutaloon xanaa lii moom bi ngay wax booba xanaa da nga xalaatul Bilaal ban waxtu la wutaloon julli googu Bilaal nee na saa yu njàppam tojee day jàpp saa yu jàppee julli ñaari rakka ban heure da koo boyal saa yu ko loolu dalee rek mu def loolee yonent bi bàyyi ko ca mu nekk sunna loolu sunna taqririya la te bu dul woon góorgóorlu Bilaal yooyu ak ñeneen ñoom ci saaba yi bu boobaa sunna taqririya du am loolu waxoon naa ko kon wax gi nga wax ne Bilaal deful lenn lu dul wutal ko waxtu wan waxtu la ko wutal amma ñett ñi nga xam ne da nga wax ne ñett ñi nga xamante ne kenn ka ne woon damay woor du ma dog kenn ka ne du ma sëy ak jigéen kenn ka ne damay julli te du ma nelaw yonent bi tere leen ko nga ni métit waa tax la mu wuuteeg sunnaa tax lu tax ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo indi illa ja daal di wax gannaaw ba mu leen ko teree ne man raxiba an sunnati fa laysa minni waxul loolu Bilaal ma nga xam ne lam def da ko caa bàyyi waxu ko loolu waaye ñeer comme que wàcc nañ yoon wa nga xamante ne moom la yonent rëdd ci ndigalal boroomam moo tax mu ne man raxiba an sunnati ku woon gannaaw sama sunna rek bokkoo ci man voilà beneen bi mooy banati sax beneen bi ci topp mooy ban waaw léegi kon il faut ma dellu ci sa audio bi dégluwaat ko danaa ci ñëwaat
jërëjëf dégg naa li nga xam ne moom la mbokk mi wax. bismillah waa asaru ibnu Umar dinaa ko indi damaa nekk ci yoon wi nii di ñibbi mais bu maagee dinaa ko indi li mu wax ci kaamil bi wax ju reeloo la waxi gone la yoo xam ne wax dëgg yàlla doy na waar maanaa alxuraan aggutul ci kanam Muhammad ana lu teewoon Muhammad day jàng ci kaamil génneel ma fenn foo xam ne Muhammad ci jamonoy Muhammad saxaaba yi mos nañoo jàng ci kaamil loolu kenn mos koo def maanaam lan moo teewoon ñu mën a jàng ci kaamil ci jamonoy Muhammad ak dajale kaamil bi nga tuddee wasiila moom itam waxi gone ju reelu la ndax xam nga lu tax muy waxi gone mooy boo ko tuddee wasiila ngir mën a jàng alxuraan tuddeel tamit màggal gii ngay bañ wasiila yi nga kayfiye yi nga ciy bañ mooy kayfiye bi nekk ci jàng kaamil bi ki ko jël jànge ko alxuraan nga xam ne ci kaamil bi la ko jàngi kaamil bi wasiila la ci moom lii ngay bañ itam wasaa'il la maanaam kayfiye yi tamit doon même kayfiye bi nga xam ne nangul nga ko kii jàng kaamil kayfiye bi itam nangul ko kii sant parce que kayfiyatul qiraa bu amee kayfiyatu shukri am sawaan bi sawaayin benn ñaareel bi itam nga ne al azan mënees cee déggee ne nit ki wut na waxtu loolu d'accord ma ci fekk nañ ak jaamu yàlla gu yonente bi tashriya ñu wutal ko waxtu ndax yonente bi genn la fi bàyyi woon ñoom giñ ci dolli ñoo seet fi leen neex ñu fixé ko bu leen neexoon ñu fixé ko amaa loola te it du ma ne la azan yëpp am waxtu azanul fajiri am na ci yoo xam ne dañ koy def te waxtu suba gi jotagutoon xëy na itam léeg-léeg ñu may nit ki jékki-jékki noddu ta waxtu wi jotagut kon azan moom li ma ci mën a dégg mooy Muhammad moo ko tashriya waaye waxtu nag wutalu ko moom wutalu ko yëpp bokk léegi nag bu boobaa bu fekkee itam am na azan yu mu wutal waxtu comme yi nga xam ne moom la ñuy def ci waxtu yu juróom gi ñu dolli moom ñoo ko fixé foofu ñoom saxaaba yi kon loolu itam d'accord ma ci ñaareel bi itam bu ma ci d'accordoon tamit am na beneen mbir bu ci am moom mooy lim wutal nañ ko lim te loolu it ci li ngay bañ la bokk loolu it day aaje nga indi ay leeral foofu kon loolu laa la doon wax ci mbirum azan kon mu mel ni kon am na jaamu yàlla goo xam ne na ko Muhammad bàyyee woon saxaaba yi bàyyiwuñ ko noonu seet nañ beneen kayfiye buñ koy defee ba noppi dëppoo ca dangaa waxoon ne kayfiyaat yooyu taw xiifi la jàpp gi ngay jéem a jàpp ci ijmaa du la amal njariñ xanaa gën laa lor ndax ijmaa bu dee xujja itam ci loo xam ne gis ñu ci nasub alxuraan wala nasub xadis foofa la ijtihaad di mën a am ba ijmaa di mën a am waaye doo gis fenn foo xam ne alxuraan wax na ci lu leer wala sunna wax ci lu leer mu texte yi ne fi borom xam ne di ci am ci ijmaa dong loolu mënoo koo génne mënoo cee génne benn maa ngi ñëwaat ci beneen vocal. waaw sëñ Malick ngir gàttal mbokk mi dafay indi li ñu waxoon ci asaru ibnu Umar bi waaw loolu la ñu sàkku mais damaa dégg sa biiri kàddu lu ma desee leer man li ma waxoon mooy mbokk mi daa wax ni ibnu Umar da ko daan julli ba pare ne bidaa bu rafet la waaw da ko daan julli ba pare ne bidaa bu rafet la loolu laa ne ko mu andil ma ko beneen bi mooy ibnu Umar xam nañ ne moom biñ ko laajee salaatu duha dani bidaa la réere gu mu réere woon ne salaatu duha sunna la loolu sax na fi saxiix kon loolu wérante wuñ ci beneen bi mooy sa laaj bi lu tax yonentu daawul def noddu googu ko Umar ak Abubakar moo di ne ci jamonoy Usmaan boo dajalee riwaayaat yi ñëw ci adaanu Usmaan boobu kër yi dañoo dem ba sore nit ñi dem ba bari loolu moo tax mu indi li nga xamante ne mooy noddu googu waaye lu mën a xew comme nañ ko waxee woon ca détail ca lu njëkk la moo jëm ci noddu Usmaan googu bu dee ijmaa la waxoon nañ ca lañ ca wax bu dee am na wuute waxoon nañ ci lañ ca wax barakallahu fina wa fikum léegi nag audio bi moom bokkul ci yi nga xamante ne moom laay kii mbokk mi déglooguma audio mi maa ngi ñëw déglu ko léegi wa shukran asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu mbokk mi nee na dañoo wax ni dajale alquran dañoo wax ne wasila la mu ne kon sàkk ab bis boo xamante ne da nga koy jagleel ay xeeti jaamu yàlla ngir xéewal gu la ca yàlla defal loolu wasila la yaakaar naa ni ñaar yooyu de bokkuñu awalan man waxuma ni dajale alquran wasila la waaye kaamil bi laa wax maanaam nit ki di jàng alquran ci kaamil bi amma jëmmi dajale alquran ci ab kaamil kooku nit ki mën naa wax ne wasila la ñu ànd ak moom mën naa wax ne ak jaamu yàlla la ñu ànd ak moom mi ngi dépendre rek la tax mu ne wasila la wala la tax mu ne ak jaamu yàlla la bu fekkente ne jëmmi dajale gi maanaam
jële alquran ca yax gañ ko bindoon bind ko ci aw kayit mooy da nga koo jële ci jumtukaay daal di koy bind ci geneen jumtukaay boo ko xoolee ci wet googu man nga ni kon loolu wasila la waaye boo ko xoolee ci ne alquran dañ ko war a sàmm ba du sànku kon sàmm alquran ba du sànku lu war la ci jullit ñi te lu war loolu du am lu dul ne dañ koo dajale foo xam ne day sàmm ma la yatimu alwajibu illa bihi fa huwa wajib kon bu boobaa ci côté boobu boo ko xoolee man nga ni kon loolu ak jaamu yàlla la waaye lu mën a xew dajale alquran jotewul dara ak jagleel ay xeeti jaamu yàlla bis saa yu ñëwee ngir sant yàlla ngir xéewal gu la ca yàlla defal loolu moom jotewuñ dara amma wax gi mu wax ne maanaam loolu kayfiya la maanaam saaba yi niñ doon dajale alquran kon jaamu yàlla la goo xam ne dañoo soppi maanaam aw kayfiya la wuñ ca yokk njàngum alquran mi jëmmi njàng mi amul genn kayfiya gu ca yokk lu tax ndax alquran ji nga doon jàng ci jamono yonent bi ak na nga ko doon jàngee noonu nga koy jàngee ba léegi ci jamonoy Abubakar ak jamonoy Omar jamonoy Ousmane ba sunu jonn yàlla tey jii waaye nag jumtukaay gi nga tiim di ko jàngee alquran moom mën naa soppiku loolu yaakaar naa ni jotewul dara ak loo xam ne dañoo sos ay jaamu yàlla yu yees jagleel ko bis ngir xéewal gu la ci yàlla defal yow jotewuñ dara wax gi mu wax ne nag nekkul ne nodd gu ne day am waxtu na ma andil nodd gu amul waxtu noddu gi nga xamante ne mooy jiitu nodduk fajar sax ci waxtu lay am waxtu wi mooy wan mooy guddi ndax lan ndax yonent bi alayhi salatu wasalaam nee na inna bilalan yuaddinu bi layl bilaal buy noddu xam leen ni ci guddi gi lay noddu fajar jotugul mu ne na ngeen lekk ak naan ba ibnu umm maktum di noddu kon loolu teg ko ne beneen bi mooy wax gi mu wax ne saaba yi dañoo dëppoo ci ak jaamu yàlla goo xam ne amul woon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ni buñ ci dëppoo kay c'est fini buñ ci dëppoo rek d'accord naak yow ndax même bu amul jamono yonent bi waaye yonent moo ca joxe ndigal te yonent lu mu joxe ndigal yàlla ko jox ndigal kon ñoom buñ ca dëppoo rek génn nañ ci ñàkk ndigal ci jaamu yàlla googu ndax yonent bi bu fekkente ne dañuy samaw xeet du ñu dëppoo ci loo xam ne ak neen la te loolu ñu dëppoo ak jaamu yàlla la kon xamal ne sharia jox na leen ca ndigal yàlla jox ndigal yonent mu wax loolu wax googu yonent wax loolu mooy ndigal li leen may loolu moo tax ñu booloo ca mais buñ ca wuutee rek bu boobaa dañuy xool nag kan moo ànd ak ndigalal yàlla ko yonentam. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu beneen bi mooy bi may mujje mooy mbokk mi wax gu mu wax ne al ijmaa moom fi muy amee mooy foo xam ne texte amul tukkee ci alquran ak sunna dama yaakaar ne mbokk mi man maa déggul li mu wax waaye bu dee lii la wax maa ngi ñaan mu ñëw leeral ko maanaam ijmaa buy am maanaam faw du am texte bu tukkee ci alquran ak sunna loolu de bu dee loolu la mbokk mi wax lu mat a seetaat la beneen bi mooy wax gi muy wax toujours naan lii waxi gone la ak yu mel noonu baat yooyu buñ ko mënee wattandiku moo gën bañ tàmbalee ba léegi amul genn kaddu gu ma jëmee ci moom moo xam waxi gone la waxi xale la waxi nangam la déedéet ñun ci géewu xam-xam lañ ne te waxi fulla ak fayda la ñuy wax nañ waxtaan ci xam-xam ñépp jële fi xam-xam beneen bi mooy ba léegi laaj ba ma laajoon amul lenn loo xamante ne tontoos na ko fi waaw ndax damaa nar a toog fii ba fajar te kenn du tontu laaj bi ñëw di taw wi ak a xëcc ba kañ dama bëgg leeral li muy leeral man koo jokkale ak li nga xamante ne moom lañ ko laaj mooy lan mooy sàkk bis bu la yàlla defal xéewal saa yu ñëwee nga jagleel ko ay xeeti jaamu yàlla di ca sant yàlla woo nit ñi ñu lay sant la yàlla loolu ba léegi tontu lu ko jege sax ñëwagul maa ngi déglu. salaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Malick maa wax goo wax ne man maa wax ne kër yaa sore ak nit ñe bari déedéet loolu du saay wax waaye dama ne la boo delloo ca riwaayaat yi ñëw ci asar boobu da nga ko fa fekk ñu tudd loolee kon loola du saay wax comme la waykat ba doon wax naan lii du saay wax ana man ci ji wax yàlla wax ma jottali lii moo sax waaye lii moo sax man it waxuma ko damaa jottali beneen bi mooy ndax ci jamono bii nga xam ne nit ñi gën nañoo bari kër yi gën nañoo soree ndax nit mën naa ñëw sos geneen noddu tegtaloo ci loolu dañ naan ko déedéet lu tax ndax nit bu ñëwoon sos geneen noddu kan mooy ànd ak moom comme na saaba ya àndeek Usmaan kan mooy ànd ak moom ci loolu boo mënee sosuk noddu
boroom xam-xami lislaam yépp ànd ceeg yow mu nekk ijmaa bu boobaa mën ngaa def loolu mooy bu fekkente ne dañ ne lële ijmaa la. bu fekkente ne dañ ne du ijmaa nag bu boobaa loola waxoon nañ ko dañuy dellu kan moo ca gën a dëppook alquran ak sunna ca ka saxal ak ka dàq ci ñaari saaba yooyu. moo tax ñenn ci boroom xam-xam yi ñëw ginnaaw saaba yi am ñoo xamante ne dañ ne noddu ko Usmaan googu kenn waru ko cee roy foofu lañ koy teg mooy xëy na ñooñu mooy ñi gis ne xëy na ak wuute amu ca benn mooy ñi gis ne it noddu googu warul woon a am ngir sabab bi ñu tudd waru koo mën a waral. barakallahu fikum. saxaaba yi dëppoo nañ ci ne ak jaamu yàlla mën naa amul lim benn daw gi nga bëgg a daw naa loolu ijmaa la loolu moom du layu dara ramu ndax saxaaba yi duñ fekk lu arab ñu ciy dëppoo. saxalal naa la itam ne ak jaamu yàlla mën na ko wutal waxtu ci asaru Abu Abdurahman bi ci Buxaari ak ci asaru Ibnu Umar bi. saxalal naa la itam ne kayfiya mën na ko wut ci wàllu noonu ñu doon jàngal alxuraan ci kaamil ginnaaw Muhammad te fekk Muhammad daw ko jàng ci kaamil te loolu kayfiyatu qiraa la. kon nag léegi yow fi ne yow la ñuy déglu pour nga leeral yow kayfiyaat yi ak adat yi ak awqaat yi ngay dàq fan nga ko teg fan la saxaaba yi benn saxaaba bu ko mas a wax wala fan la saxaaba yi ci sunna wala ci alxuraan wala ci xadis fan lañ mas a teree wutal ak jaamu yàlla guñ boyal waxtu mbaa ñu tere ab kayfiyaam. daana ko ci def moom xam naa mën naa mu nekk am rëcc ci man waaye li ma xam daal mooy rafetlu na ko man Ibnu Umar moom da koo rafetlu woon te booba xamul ne yonent moo ko digle te ba mu koy rafetlu loolu laa bëgg a wax maanaam li ma bëgg a wax mooy dégginu saxaaba yi ak dégginu gaa yi daa bukkut bu fekkoon te ne mëni sota sos julli bu bees loolu du mën a am. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu mbokk mi daanaka lim waxoon moom la waxaat dafa baamu waaye kon du aay ñu baamu sëñ Malick nag mbokk mi daa mel ne ñetti audio la def sànq kon buñ defee ñetti audio bu ñu ci yedd donte dañuy gàttal lu ñu man nee na njàngum alquran ci kaamil kayfiya la maanaam façon la maanaam loo xam ne dafa lu bokkul ak niñ ko daan jàngee ci jamono yonent bi ma ni déedéet bankal sa baaraam nit ñi buñ daan jàng alquran jamono yonent benn la ngay jàng nga mokkal ko di ko jàng am bahri qalb di ko tari wala nga tiim jumtukaay gañ ko doon bind moo xam xobu garab la moo xam ak yax la nga di ko jàng ci jamonoy saaba yi naka noonu nit mokkal alquran di ko jàng wala mu tiim jumtukaay gañ bind alquran muy kaamil ba gannaaw bañ ko dajalee muy jàng kon njàng mële moo njàng mi ñoo yem amul lenn lu leen wutale lu dul jumtukaay giñ bind alquran ji kooku benn la. ñaareel bi mooy wax gi mu wax ne saaba yi gëmuñu woon ne dañoo war a yem ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yemoon ahankay damay wax ne saaba yi ñoom ñëpp loolu lañ gëm. lu tax ndax saaba yi lépp lu ñu def waxuma saaba kii jaar nii kii jaar na la ñu wuute bu dee wuute amul maanaam ñu toxal ci kenn ci saaba yi mu def nangam te nangam joojee kenn ci saaba yi bañu ko wuute wu ci ak moom kon bu boobaa loola génnul waxi yonent wala génnul ay jëfam wala génnul lu ñu def wala ñu wax ko te yonent ba ca waxoon naa ko ci noddu gi kon saaba yi ñoom loolu la ñu gëmoon. loo ma andil loo xamante ne saaba yi dañ koo def ginnaaw yonent nga ni loolu amul woon jamono yonent danaa la wax fa muy génnee wala ma ni la saaba sàngam wala boog dañ koy saaba yi wuute nañ ci ña ca wuute dañuy xool ku ci gën a dëppoo ak waxi yonent wala jëfam wala lam ca ba. wax gi mu wax ne adaan noddu gi dalil la ci wutub lim ma ni déedéet noddu gi mi ngi tege ci waxi yonent comme nañ ko waxee woon sallallahu alayhi wa sallam bu dee dañ caa dëppoo bu dee dañoo wuute nag foofu moom kenn du ca sukkandiku ndax dañuy xool kan moo dëppoo waxi yonent sallallahu alayhi wa sallam wala jëfam wala lam ca ba. wax gi mu wax ne Ibnu Mas'ud da daan waaraate alxamis bu ne da daan waaraate Ibnu Mas'ud moom ci boppam nee na dafa bañoon di waaraate bés bu ne nit ñi di yokkat maanaam waaraate gi bari ci ñoom ba dootu jeexital ci ñoom mu koy def par semaine. kon tànn ga mu tànn bisu alxamis nekkul ne da koo tànn ndax mooy bis ba gën
nekkul ne da koo tànn ngir am na lu ko ca yàlla defal wala am na lum ca jàngoon wala amul benn cause bu tax mu tànn bis boobu. kooku nag du yem ak koo xam ne dani man damay sant yàlla ci bis bii ndax bis bii la ma yàlla defal xéewal gii kaay leen sant le ma yàllaat. loolu ñaar yooyu jotewuñ dara. amma wax bu mu wax ci Bilal lañ ca tontu woon moom lañ ciy tontuwaat duñu guddal. amma wax bu mu wax ne sunna sax na ci daje di jaamu yàlla daje di jaamu yàlla kay daje di jaamu yàlla kay sax na ci sunna. daje di jaamu yàlla sax na ci sunna bu dee cant gi nga ci jublu daje di sant yàlla waaw bu saxee ci sunna saaba yi ban bis lañ ko wutaloon buñ koy def boo xamante ne dañ naan cant gi ci bis bii lañ koy def ndax bis bii la ñu yàlla defaloon xéewal gi loolu wax ma fan la saxee ci saxaaba yi fan la saxee ci sunna laay wax. bis bii la ñuy daje di def nangam ndax xéewal sàngam ci la ñu ko yàlla defaloon loolu fu mu sax ci sunna doo ko andi. amaa wax gi mu wax ne ijmaa gi ci saxaaba yi ijmaa bu doon yonent bi da koy tere kenn du ko def yonent bi terewul lenn loo xamante ne saxaaba yi dañ cee ijmaa déedéet munta nekk aw tere ndax moo ko digle wala boog bu ko diglewul moo ca joxe ndigal boog laa tajtamiu ummati ala dalala la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax kon xeet wi ijmaa duñ ko def mukk ci loo xamante ne ak neen la. kon léegi ku bëgg andi mbir moo xamante ne ak jaamu yàlla la ñu bala ca fexeel ba boo ko indee xeet wi yëpp ànd ci ak yow comme na saxaaba yi ànde woon ci mbooleem xeeti jaamu yàlla ya nga xamante ne moo ñëwoon seen jamono. maa ngi lay déglu. li gën a reelu nag maa ngi dale ci ijmaa gi muy wax naa loolu bu ci ijmaa jaamu yàlla gu bees mënees na koo sos waaye day bu ci ijmaa amee ijmaa xujja la al ijmaa kay ku ne xam ne xujja la waaye li ngay wër-wër loo mooy. xam nga ne ijmaa du am ci lu araam bu fekkoon ne sos ak jaamu yàlla gu bees gu amutoon jamono yonent bi daa araam yenn mbooloom saxaaba sax mënuñu koo xalaat waxuma laa mbooloo ma di ca dëppoo far ndax li koy def moom mooy yonent bee leen toqi xam nañ ne ibaada tawqiifiyya la kon bu jékki-jékki xalaat def ñaari nodd rek rawat na ñu dëppoo ca loolu aw lay la leen loolu lusman la kon yow yeewu nga sa bopp foofu benn ñaareel bi itam même fa ijmaa amul saxaaba yi dañ daan doxe noonu. Abu Abdurahman lam doon def ak jaamu yàlla li nga ko layee la doo lay daa seet bis booba nangam gën koo nangam sëñ Tuubaa ku la wax ne loolu itam seetu ko bu fekkee kee sañ naa tànn bis bu alxamis ne ci lay jaamu yàlla kay sëñ Tuubaa itam sañ tànn bis bi nga xam ne ci la ko yàlla may ne ci lay jaamu yàlla moom itam ku ci ne daa tànn bis rek dëppoo bis bu ko yàlla may xéwal loolu wàññiwu ci dara du soppi du arrière du avancé problème bi mooy il faut nga nangu ne sosug jaamu yàlla tànn bis bi des ko sax na ci sunna te ab jullit sañ na ko ndax saxaaba yi dëppoo nañ ci lu mel noonu benn saxaaba yi itam def nañ ko comme ni ko Ibnu Umar def nangoo Ibnu Umar moo la gën a xam sunna gën laa dégg sunna gën laa xam la yonent bi ne woon ba léegi itam Ibnu Mas'ud la ko gën a xam te kenn ku nekk sos nag jaamu yàlla wutal ko bis kon sa yeboo nga téye kenn ku nekk nangu na jaamu yàlla guñ sos ba noppi wutal ko bis kon sa yeboo nga téye ci lii ngay wax ndax xamal ne lii ngay wax saxaaba yi jëppiwuñu woon noonu diine te it comme dégginu saxaaba yi bu ñu ko comparé ak sawoo la ñuy jàpp ne moo dul noonu te it loolu saxaaba yi dégg mënoo génne saxaaba yi bu wuteeg ñoom ci loolu seen dégg yi mënoo ko indil ma saxaaba yi boo xam ne dégg wutoon yëf yi noonu kon loolu lu sax ci sunna la tànnal bis ak jaamu yàlla waaye itam sunna itam saxaaba yi dëppoo nañ ci lu mel noonu benn saxaaba yi itam def nañ ko ci yeneen te man saxalal naa la loolu saxalal naa la lim beeg kayfiya yi yëpp kaamil bi itam wax nga ci wax ju xoromoo naa saxaaba yi daanañ indil ma benn saxaaba bu ma sa jàng ci kaamil jamono yoon ti benn asar rek la waxuma la sax ñaar indil ma ci benn asar indil naa ko nee na ma ku ko def ma ne ko Ibnu Umar ak Ibnu Mas'ud mu naa ma Ibnu Mas'ud nangam li nga tax mu tànn nangam loo wax ne moo tax mu tànn ko fële rek sooy ba nga wax ko fële ndax benn lañ waaw dajaloo di jaamu yàlla di sant yàlla sax na ci sunna wutal bis ak jaamu yàlla sax na ci sunna kon lu desati yooyu rek ngeen doon laaj léegi nag sos kayfiye bu bees ci wàllu jàng alxuraan ak sax ci wàllu nodd yooyu yëpp sax nañ ci sunna léegi li des rek mooy nga indil ñu texte bu leer buy wane ne kat jaamu yàlla goo xam ne dañ ko itlaaq kenn sañu ko wutal kayfiye wala ab adat wala ab bis. salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. cheikh bi koo xamante ne dafa wax ne yàlla defal na ma xéewal bis sàngam saa yu ñëwee damay cay def ay xeeti jaamu yàlla sàngam ak sàngam di ko sant yàlla
waaye damay woo nit ñi ñu sant le ma yàlla kooku dañ koy laaj dalil te mooy dalil yi ñu doon laaj booba ba léegi. ndax loolu dañ koy nattaleeg ibnu Mas'ud waaraate gi mu daan waaraate alxamis ngir ay taalibeem bañ a yokkat ki ne damay dajale nit ñi at mu ne ñu sant le ma yàlla ngir samay taalibe bañ a yokkat benn déggaguñu ku wax ne damay dajale samay taalibe ñu jagleel bis ay xeeti jaamu yàlla sant yàlla ngir taalibe yi bañ a yokkat déggaguñu ko wax loolu. ñaar li mu def dafa wuute lool ak li nga xamante ne moom la ibnu Mas'ud def ndax Abdullah ibnu Mas'ud néewul bis bii ci lañ ma defal nangam wala ci laa am nangam wala ci laa jàng nangam ba tax wala ci lañ ma waar nangam ba tax na ci laay waaraate waaye rek dafa tànn bis boo xamante ne ittifaaqan la ñëwee bi maanaa nekkul bis boo xamante ne ibnu Mas'ud sàkkal na ko genn jagle wala benn cause buy waral ne bis bii moo tax muy def lii loolu saxul ci waxu Abdullah ibn Mas'ud mukk waaye dafa bañ rek ñu yokkat mu koy def benn yoon ci semaine bi waaye xam nga ne budul woon te ay taalibeem dañ doon sàkku ci moom muy yokk bis yi nga xamante ne ci lay waaraate moom mu yem foofa rek ngir bañ ñu yokkat kon loolu tànn gam tànn yawmul xamis waqaa ittifaqan bi maanaa nekkul loo xamante ne da koo tànn ngir ne bis bii ci la ma yàlla defal nangam wala ci laa xam nangam wala ci lañ ma defal nangam benn ñaareel bi mooy amul yenn xeeti jaamu yàlla yu mu jagleel bis boobee di wane ne yàlla defal na ko ca nangam moo tax mu ciy def xeeti jaamu yàlla yi di ko sant yàlla bokkuñu kon bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi. bi ci mujj mooy ibnu Mas'ud jàngale gu mu daan jàngale yawmul xamis tayib ñi jamandoonoo ak moom wala boog saxaabatul kiram kan moo ci wuuteeg moom ci loolu kan moo ni ko yow mii li nga def nii bidaa la ñi ñëw gannaawam kan moo ñëw wax ne ibnu Mas'ud li mu def bidaa la kon loola bokkul ak lii lenn bokkuñu ndey bokkuñu bàyyi. barakallahu fiikum. salaamaaleykum wa rahmatullah. léegi kon fi ñu wuute léegi Murtala mooy ndax jaamu yàlla gi noo koy tànni maanaam nooy tànni bis bi daal ak lu tax nga tànn ko foofu la débat bi nekk léegi waaye nekkatut ci sañ a tànn bis ngir jaamu yàlla wala loolu nag dama lay wax ne la ibnu Mas'ud noonu muy bañee dongaam yu yokkat sëñ Fallou itam noonu la bëggoon a dajale ay taalibeem ngir ñu defandoo ko ndax loolu itam njariñ da cee ne defandoo gi daa am njariñ la ci ibnu Mas'ud taxoon mu tànn bis boobu njariñ loolu itam sëñ bi mën naa tax mu tànn beneen bis ndax tànn bis bi nga xam ne mooy anniversaire bi itam loolu indil ma fu ko sariya tere bu fekkee am nga ko maanaam fan la sariya tere tànn ab anniversaire di ca sant yàlla loolu indil ma ko ndax jëmi tànn gam sariya terewu ko jaamu yàlla gi la bu ko xasee ba ta sariya waxu la bul tànn bisub anniversaire bi kon boo ko bëggee tere indil dalil ñaareel bi bu fekkonte ne sax de doon nañ ci istidlaal dana mën a am ndax yonent bi tànnoon na anniversaire bi mu juddoo di ko woor tànnoon na itam anniversaire bi Muusa mucce woon di ko woorlu kon buñ ko waxoon itam mën a am dalil waaye nag buñ ci amutoonub dalil itam yow moom indil ñu dalil bu koy tere waaw ndax moom du jaamu yàlla tànn bis moom du jaamu yàlla moom sant mooy jaamu yàlla te tànn bis moom maa yow dëppoo nañ ci ne mën naa ne moom xanaa nas koy tànne fi nga ne ci nga ne fi mu ne léegi bu ko defee nag wax gi nga wax ne kenn dëppoowut ak moom ne loolu biddaa la Ibnu Umar itam kenn wax ko ne biddaa la te daa jékki-jékki Ibnu Umar itam xamutoon ne fekk na julli goo xam ne gisut Abubakar di ko def gisut Umar di ko def nangam ak nangam mu gis nit ñi di ko julli mu ne lu rafet la ak julli la di gu am waxtu xanaa nag Sëñ Murtala doo xalaat léegi noonu Ibnu Umar mën a jékki-jékki ne julli goo xam ne xamu ko ci jamono yonent bi mu ne loolu bokk na ci li gën a rafet ci li nit ñi sos Ibnu Mas'ud mën a fekk ak waare goo xam ne ak jaamu yàlla lu gum jagleel bis lan mooy tee kon Sëñ Tuubaa mën a woo ay taalibe bi ñu jagleel bis ak jaamu yàlla nga wax nag ne gars yi amut kenn ku ci wuteeg moom loolu da laa gën a dugal ndax bu fekkoon ne tànn bis ci jaamu yàlla bi daale kon ginnaaw saxaaba yi kenn wuutewoo ci ak moom man day gën a dëgëral rek li may wax ne manis naa tànn bis ngir jaamu yàlla ndax Ibnu Mas'ud def na ko te kenn wuutewu ci ak moom Ibnu Umar itam fam ko doon waxee xam naa ne ay saxaaba nga fa te kenn néewu ko du noonu kon ñoom
la ñu gëm mooy ak jaamu yàlla mënees na ko wutal bis kon. waaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi nee na bu fekkonte ne sos lu araam la kon saaba yi duñ sos dara ba di ca dëppoo. ngir tontu loolu dañuy wax ne mbokk mi dafa mel ne dafa fàtte waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax lii wa iyaakum wa muhdathati al umur maa ngi leen di wattandikuloo yi ñu sos ci diine maa ngi leen koy wattandikuloo. kon as-sahabatul kiram lépp lu ñu booloo rek xamal ne loola du lu ñu sos ci diine lépp lu ñu booloo xamal ne loola du lu ñu sos ci diine. kon kañ la mbir mi di nekk lu ñu sos ci diine mooy loo xamante ne yàlla ak yonent bi joxe wuñ ca ndigal te lañu booloo kooku yonent alayhi salaatu wasalaam daf caa joxe ndigal. benn ñaareel bi mooy wax gu mu wax ne ibnu umar ak ibnu mas'ud ñoom ñaar ñëpp ku ci ne sos nga ak jaamu yàlla wutal ko bis. nañu wax ku ci nekk jaamu yàlla ga nga sos ak bis ba nga ko wutal. bu dee ibnu mas'ud sosulug jaamu yàlla gan jaamu yàlla la sos waaraate yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf daan waaraate comme ni muy waaraatee. amma bisu yow alxamis bi mu daan waaraate loolu tontu la wéy na. ibnu umar gan jaamu yàlla la sos loolu ab laaj la gan jaamu yàlla la ibnu umar sos wutal ko bis ban bis la ko wutaloon. ñetteel bi mooy nee na ma indil ko benn saxaabi yi boo xamante ne jàng na alquran ci mushaf ci jamono yonent bi. waaye mbokk xanaa kon déggoon li ma wax man waxuma ni ci jamono yonent bi benn saxaabi yi jàng na alquran ci mushaf booba mushaf amagul. dama ni saxaabi yi bu daan jàng alquran ci jamono yonent bi ñaar yi rek benn rek moo ci mën a am. benn mu mokkal la muy jàng mu jàng ko tari ko wala benn mokkalu ko mu koy jàng ca jumtukaay gañ ko bind ca jamono booba. jamono bi fi yonent bi jógee ba ñu dajalee alquran ji def ko ci kaamil saaba yi ñaari kuréel rek lañ. benn saxaabi boo xamante ne mokkal na la muy jàng mu tari ko wala koo xamante ne mokkalu ko mu xool mu jël jumtukaay gañ ko bind muy kaamil bi mu jàng ko. lii laa waxoon. ñeenteel bi wax goo wax ne danañ tontu ci say laaj kooku ñaari tontu mu ngi nii moom laa lay tontu bi ci njëkk mooy man day wax dëgg yàlla jataay bii man maa indi samay laaj di ko laaj bu doon yaa indi say laaj di ko laaj kon del laaj rek may tontu loolu laaj ma tontu ko waaye tey damaa indi samay laaj ci loo xam ne sa pas-pas la nga di ko def nga di ci tontu kon tontu li war na laa yomb. beneen bi ànd ak loolu boo ma tontoo rek naa la tontu ci lépp loo may laaj loolu moom meneen mbir la. xaaral ma def beneen audio bala muy gudd. sëñ Malick neel waa ji fii du fi bougé te tontu ci sama laaj yi parce que moo ko wax moo wane ne ak jaamu yàlla kayfiyaat yeeg awqaat yeeg yooyu dafa war a dellu ci sunna dafa war a dellu ci jamono yi yonent bi mbaa saxaaba yi loolu na ko layal ndax moo ko wax munoo ne ci débat ñu lay laaj ay laaj ngay daw ba noppi jamono yi ne ngay laaj loolu mënta ne te buñ la tontoo nga ne tontu wuñ la loolu daa mën a ne moom lii muy waxal na ko layal na lay lan moo tax ñu war a tënku ci kayfiyaat yooyu ak lan moo tax ñu war a tënk ci adat bi ak lan moo tax mënuñoo wutal ak jaamu yàlla bis loolu na ko lay ndax ndax moo ko wax nit boo waxee dara da nga koy layal boo ko mënta layal ñu xam ne yow ci caaxaan nga ne nga reconnaître jéggulu ne man maa juuman loolu noonu la débat bi mën a wéy waaye mënta continuer muy laaj may tontu loolu moom duma ko nangu man te im laaj yëpp tontu naa ko waxat naa ko indil naa ko ci sunna ci hadis bu wér foo xam ne saxaaba yi daje woon nañ fa di sant yàlla indil naa ko ci sunna ci hadis yu wér foo xam ne ay saxaaba tànn nañ ay bis di ca def ak ay jaamu yàlla indil naa ko ci hadis yu wér yooyu wane ne ab anniversaire manis na koo tànn di ci jaamu yàlla wet gum laaj rek indil naa ko ci ay dalil am maa nag sant la yàlla nit ak yooyu loolu mu waxi gone la nit ku mu neex bu xasee ba sax ci kenn rek mën a sax ci ñëpp man bu may sant yàlla ci sëñ Tuubaa sañ naa ko ndax sama sëriñ yàlla xéwal ko yàlla indi ma di ci sant waaye wet yi muy laaj yëpp bu ci ne indi naa ci dalil yu doy sëkk munta kon ne di wër-wër loo ko daw ak buñ ko laajee mun a man maay laaj pourquoi mu war a laaj moom moo ñëw moom moo wane ne loolu mëneesu ko lu tax mëneesu ko kon il faut nga saxal ci sunna luy wane ne tànn ab bis mëneesu ko mëneesu te def ab kayfiya bu bees ci yi nga xam ne dañ koo itlaaq mëneesu koo defal ab lim il faut nga saxal ko ci sunna mbaa boog boo ko mënta saxal te tëjal sa gémmiñ te xam ne waratoo wax ci màggal gi ndax man lu ci liñ ciy def lépp lu ci indi naa dalil bi.
aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu xayaakumullah sëñ Malick ak mbokk yi teewlu yépp li ñuy addu c'est-à-dire mbokk mi daf doon laaj li nga xamante ne mooy luy wane ne nit munta jagleel bis ay xeeti jaamu yàlla ngir ay xéewal yu ko ca yàlla defal wala yu ko nuru fan la saxee ci alquran ak sunna loolu rek laa ko bëggoon a indil waaye nag comme que wax nga na ñëw ci tomb bi nga xamante ne mooy jàng ay qasida wala boog ay qasaid ngir di jaamu yàlla ci njàng mi ngi koy jàng loolu damay laaj firnde li ba léegi ñun ñetti laaj lañ doon laaj ca commencement waxtaan wi sax ne woon naa bii moom bàyyil naa ko waaye comme que insisté nga ci xëy na da ngeen ñu indil aw lay wu dëgër boo xam ne danañ ko mën a ngànnaayoo dem maa ngi koy déglu. sëñ Malick bàyyi ko mu lay balaa daw foofu bàyyi ko mu saxal li daaw yi mu def ci ne kayfiyaat yi dafa war a nekk ay tawqifiya indi ko mu bàyyi ko mu lay ko en attendant man dinaa ko layal njàng mi ñu jàngal xasida premièrement xasida mooy lan xasida mbind la moo xam ne julli ci yonent bi moo ci ne ak ñaan ak tagg yonent bi li ma koy laaj fi ne moom mooy ndax yii di ci am benn bu tug jaamu yàlla wala benn bu ñuy tere ba muy tere ku ko jàng maa ngi koy déglu. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah sëñ Malick daa mel ne sa waa ji yaa ngi koy puus ci xasida yi waaye sawaru ci de xaaral ma ñëw ci laajam bi. sëñ kii dimbali nga yàlla bàyyi ko mu ñëw ci kayfiyaat yi ak waxtu yi mu ne dañ koo tere ak yooyu na ci ñëw. xasida yi kay maa la ci gën a sawar waaye tontu laaj bële ba pare rek ñëw ci xasida yi même bu aajee ñu yokk 15 minutes sax jar na ko man moom yow Mourtala man damaa nekk yow téeméeri at ndax nit kuy waxte du waxee xam-xam moom daanaka ay waxam day neex a daj. salaamaaleykum wa rahmatullah ñi ngi jégalu saa yu ñuy enregistré rek am ko ñu woo xëy na ñu defi pexe bi yoon damay wax ne mbokk mi dafa wax ne lan mooy firndeel ni jaamu yàlla ni ko yonent defee kenn sañu ca soppi dara lu dul loo xam ne dafa tege ci ndigalam moo xam ci waxtu wala moo xam ca limbala moo xam ca leneen lu mën a doon nañ koy defee ya ca yu ko nuru mu laaj lan mooy tegtale loolu ma ne ko liy tegtale loolu mooy alquran yàlla nee na am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dam bihi llah wax nañ ko ba tàyyi laaye bi mooy xamle bidaa ci alquran yàlla day ŋàññi foofu ñi nga xam ne dafa am ñu leen di rëddal ci diine loo xam ne yàlla joxewu ca ndigal kon wépp rëdd ci diine woo xam ne yàlla joxewu ca ndigal rek xamal ne loola yàlla da koo tere da koo ŋàññi ci yaxu alquran bii tayib yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wa iyaakum wa muhdathati al umur maa ngi leen di wattandikuloo yi ñu sos ci diine kon lépp lu ñu sos ci diine rek yonent bi wattandikuloo na ko nit ñi lu ñu sos ci diine nag mooy lan foofu la wax ji ne buñ ci dëppoo woon rek coow li jeex li ñu sos ci diine mooy loo xam ne jaamu yàlla goo xam ne yàlla ak yonent bi joxewu ca ndigal gépp jaamu yàlla goo xamante ne yàlla ak yonent bi joxewu ca ndigal li nag dafa matale mooy nga am ca ndigalal yàlla akub yonentam ci waxi yonent bi wala ci ay jëfam wala ñu wax wala ñu jëf mu bacca lii lépp ndigal la saxaaba yi nag seeni mbir yëpp foofu lay dugg seeni mbir dara wàccu ci ndigal moo tax bañ tàmbalee ba léegi liñ doon wax mooy mu ne saaba sàngam def na nangam saaba sàngam def na nangam ñu ne ko kooku loolu ci ndigalal yàlla akub yonentam la tege firnde laa ngi nii moo tax ba léegi furaas daal di xiddeen andeegul dara ci buntu boobu kon lii mooy firndeel ni kenn sañu ta def ci diine ji loo xamante ne amoo ci ndigalal yàlla akub yonentam wallahu alam. aaya bi kan moo ko firee noonu nga ko firee aaya bi xam nga lan lay firi ay gaay yoo xam ne dañuy yoonal loo xam ne yàlla joxewu ci ndigal dañ koy yoonal tashriya fii nga koy waxe sant yàlla moo ko yoonal te gaay yee dañuy sant nañuy sant yàlla terewut ko sant noonu kon yow déggoo aaya ba alxuraan bi maa ngi lay ñaan tamit nga iril ma firim borom xam mu ko firee nii nga ko firee boole jox ma masdar bi mbaa nga iril ma texte bi benn ñaareel bi xadiisu yonent bi nga indi itam dóoral nga yonent bi jubluwu ci lu mel nii
ndax lii du sant yàlla bokkul ci muhdathatul umur ndax yonent bi moom man ahdatha fil islam ma laysa minhu la wax ashukru nag min al islam waxoon na itam man sanna sunnatan hasanatan kon looloo tax Nawawi sax kullu bid'atin dalaala xadis boobu Nawawi dane aamun maxsuusun maanaam xadis bi moo ko taxsiis maanaam du jamono yu ne das koy mën a utiliser doonte sax nag baatu kullu ci boppam sax tekkiwul nag umum laa yadullu ala al umum ndax alxuraan dañuy wax ne tudammiru kulla shay'in te foofee loolee moo doon wax doontoon luy alag lépp waaye fii sax moom daa am beneen xadis bu ko taxsiis boole ci waaye muhdasaatul umuur fa kulla waaw la wax muhdasaatul umuur waaye nag ku sos ci lislaam lu ci bokkut sukkur nag moom xam nga ci la bokk képp ku ko defee noo xam ne nag dangaa seet ab kayfiya boo xam ne yoon terewu ko nga defee ko noona xadis yi ngay tudd ak ay benn bu joteeg loola dara amu ci waaw kon yooyu ngay wax naa yonent bee ko digle fan la yonent bi diglee ñu dajalib kaamil fan la diglee ñu def ñaari nodd fan la diglee ñu tànn benn bis boo xam ne dañ ci jaamu yàlla fan la diglee Ibnu Omar ne ko boo gisee julli yor neel te xamoo ne maa ko digle neel rafet na ah den xanaa doo xalaat man xamoon naa ne fii ngay mujj li wér te wóor mooy lii ngeen di wax amu leen ciy dalil noppi mooy leen war yaa ngi ni ñu lay laaj kayfiyaat yi ak awqaat yi ak aada yi fan la ko sariatari mënoo indi lut ab aaya boo xam ne ku yoonal lay bañ te yoonal moom kenn wax ko saxaaba yi sax sëñuñu ko saxaaba yi moom même ijmaa sax sëñ te yoonal maanaam yoonal moom xëy na ijmaa sax ci mën naa indi luñ tuddee tashriix ndax yoon waaye nag bu dee xeeti jaamu yàlla yii moom li yonent bi yoonal ba noppi loola lañ sañ a yoonal maanaam kenn sëñ te jéeg-jéeg kere ak julli gu bees loolu moom sañisu ko ci misaal kon li wér te wóor moom mooy ijmaa gisu ko def ci loo xam ne xam nañ ne yonent bi da koy tere loolu mënta am yonent bi mënta bañ kuy sosu jaamu yàlla ba noppi saxaaba yi mu fi bàyyi ñu gën a dégg diine ñëpp ñuy dëppoo ci sos ak jaamu yàlla loolu mënta ne kon jaamu yàlla gu yonent bi yoonal ba noppi ñu sos ko maanaam bu ma nee sos nag def sos lim ba mbaa waxtu woo mbaa defin wala bëgg a wax ne ni waxuma jëmmi jaamu yàlla gi loolu rek tegtal la boo xam ne day wane ne yii ngay wax dara amu ci ndax saxaaba yi sos nañ ay waxtu sos nañ ay kayfiyaat sos nañ ay aadaat kon nag na nit ñi xool ba xam ndax yaa juum wala saxaaba yaa juum léegi daal maa ngi ñaan nit ñi yokk waxtu wi ndax saa waay daa toll fu am solo maanaam maa ngi lay ñaan daal gi indil mi foo xam ne yonent bi moo tere rek jaamu yàlla yi nga xam ne wutalu ko waxtu ku ko wutal waxtu maa ngi ñaan nga wutal nga maa ngi ñaan ba tey itam nga leeral ma kayfiyaat yi nga xam ne kayfiyaatu shukr ak kayfiyaat yeneen yi nga xam ne wala kayfiyaatu zikr wala nangam yi nga xam ne yàlla moo ko wax noonu te waxut ne kayfiya bii doo nga lañ ko mën a def nga indil ma fu bokkut ak aaya boobu ndax aaya boobu moom sos ak jaamu yàlla tashriix jaamu yàlla gu yonent bi joxewul ndigal lay tere waaye yonent bi wutalut ay kayfiyaat ak waxtu ak aadaat yooyu moom aaya bi dugg ci xadis bi nga indi itam dugg ci ndax muhdathaatul umuur moom ci la kaamil bu alxuraan bokk ci la al adanu thani bokk yooyu yëpp yuñ sos la waaye nag luñ sos kon moom am na lu baax am na lu baaxut maa laysa minhu la wax waaye bu dee loo xam ne daa bokk ci alxuraan loolu kenn waxu ko. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk mi nee na laaya bi ñu jàng sànq wax ne am lahum shuraka shara'u lahum min ad-diin mooy yàlla day ŋàññi ñoo xamante ne dañuy def jaamu yàlla goo xam ne yàlla joxu leen ca ndigal kan moo ko firee noonu ci borom xam-xam yi ma ni ko tàmbaleel ci cheikhul mufassirin ibnu jarir xëy na mufassirin yi bind tàmbaleel ca ibnu jarir ba mu ñëwee lu mu wax dañuy yaquul ibtada'u lahum min ad-diini ma lam yubixi llahu lahum ibtidaahu sosal nañ leen ci diine loo xam ne yàlla daganalul loolee ngir ñu sos ko ci diine yàlla joxe wu ca ndigal kon kii daa waxi arab man ma ñëw waxi wolof kon loolu boo tàmbalee ca cheikhul mufassirin wàcc jëm suuf koo ci wubbi laaye bi dana la wax ci laaye bi li ma wax ak lu koy feddali ak lu ko raw sax buñ bañ woon a guddal danañ ci jukki lu bari ñaareel bi mooy wax gi ngeen wax ne wa iyaakum wa muhdathaati al umuur maa ngi leen di wattandikuloo yi ñu sos ci diine nga wax ne al imaamu nawawi nee na lii aam maxsuus la lan moo ko taxsiis man sannaa ko taxsiis man sanna moom taxsiisu ko lu tax ndaxte man sanna fi l islaami sunna xasana xadis boobu nekkul ne
nit ki day ñëw sos ci diine loo xamante ne lu amul woon la waaye lu diine yoonal nit ki def ko ay nit def ko ngir lam ko def bu dee ca mooy bu dee sunna xasana bi bu fekkente ne sunna sayyi'a la nit ki def lu lislaam tere ay nit roy ko ca ngir lam ko def kon lislaam bu fekkente ne nit ki def na ci loo xamante ne lislaam da koo tere yani sanna fi lislaami sunna sayyi'a def na ci lislaam sunna bu ñaaw bi maana sunna boo xam ne lislaam moo atte ni lii dafa ñaaw comme sunna bu njëkk ba lislaam dafa atte woon ne lii dafa rafet bu boobaa bee da nga cay am tuyaaba ak ku la ca topp bii da nga ciy am bàkkaar ak ku la ca topp lii ana lum joteeg kullu bidaatin dalaala ana lum joteeg wa iyaakum wa muhdathatil umur jote wuñ dara tayib beneen bi nga wax ne wax sant yàlla moom day nekkul lu ñu sos ba ngay tàmbali waxtaan wi foofu nga tàmbalee woon waxoon nga ni duñ waxtaan ci jëmmi cant ndax ñun ñëpp d'accord nañ ne sant lu ñu yoonal la kay waaye nag wax ne bis sàngam yàlla defal na ma ci xéewal saa yu ñëwee dama koy jagleel ay xeeti jaamu yàlla sàngam ma ciy sant yàlla woo nit ñi ñu sant le ma yàlla lii la mbir lii moo amul firnde ci alquran ak sunna boobu ba léegi moom la ñuy waxtaane te kenn mënu koo indil firnde te fu ne làmbatu nañ fa amma wax gi mu wax ne fan la yonent teree jam'ul quran fan la yonent teree ibnu umar mu rafetlu jullik yoor yoor et cetera déglul bu baax waxoon naa ne jam'ul quran nekkul lu yonent di tere lu tax ndax yonent ci joxe ndigal ci naka mooy mboolem saaba yi dañ cee dëppoo benn ñaareel bi mooy iqtadu billadayni min baadi abubakar ku njëkk a def ñu roy ko ca ñeenteel bi mooy sunnatul xulafaa irrachidin juróomeel bi mooy nekkul jaamu yàlla gu yees goo xamante ne dañ koo andi gu bokkul ak gafi ne woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay jumtukaay lañ ko daan bind ci jamono yonent jumtukaay googa moo soppiku ci jamonoy saaba yi kon nekkul ne nañ daan jànge alxuraan len na ci soppeeku ci jëmmi njàng mi waaye ak ci jëmmi bis buñ koy wutal ak ci jëmmi place buñ koy sàkkal ak ci jëmmi lim yuñ cay def loolu lépp dara soppiku ci na ko yonent daan defee ca jamonoom noonu la ko saaba yi di defee ci seen jamono dara soppiku ci kon la ca soppiku mooy wasila bi nag bu dee moom moo soppiku kooku min al masalih al mursala comme tey ni mu nekkee ci ordinateur nekk ci portable loolu waxoon nañ ko amma athaaru sahaba ma ñëw ci athaaru sahaba yi ndax dama ko fàtte ci audio bale dama ko waxoon am ko ma woo téléphone mu dem bi may defaat beneen audio bi ma fàtte ko athaar yi ñëw ci sahaba yi di wane ni nit ki warul soppi dara ci xeeti jaamu yàlla yi nga xamante ne moo tukkee ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam du jeex danaa ci tudd ñett ngir gàttal bi ci njëkk mooy abu hurayra moo ko nettali mbokk ma le tuddoon na ko waaye ma ne ko woon andi ko nangu ko woon a andi xam naa ni lii moo tax nee na damaa dajeeg aba basra nga xam ne ci àndandoo yonent bi la bokk mu ne ma foo jógee ma ne ko ca tuur place ba li nga xam ne fa la yàlla waxee woon ak yonent yàlla Muusa fa laa jógee ci beneen riwaay bi nga xam ne mbokk mi tuddoon na ko mu ne ma demoon fa julli mu ne ko bu ma la gisoon laata ngay dem danaa la wax xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laa tushaddu rihaal illa thalathati masajid kon nga gis ne saxaaba yi ku daan wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jagleel place wala jagleel genn jaamu yàlla loo xam ne yonent joxewu ca ndigal bu boobaa dañ la koy tere ñaareel bi athar ibnu mas'ud bi nga xamante ne moom képp kuy saxal bidaa moo la gën a gêné ci àdduna moo tax lu ne la ñuy daj ci athar boobu waaye nag maa ngi xaar ba kenn ne wérul loolu foofa loolu beneen njàngat la boo xam ne danañ ci ñëw insha allah bam nekkee Kuufa gaaña ne ca jàkka ja benn waay jiite leen naan jàng leen nangami yoon jàng leen nangami yoon jàng leen nangami yoon ba ñëwee Abdullah ibn Mas'ud ñëw ba tiim leen lu mu wax dana leen yéen a raw saaba yonent bi wala war ngeen yoonu réer kon ñooñu dañ doon tudd yàlla lu ñu yoonal la waaye nag façon bañ ko defee moo jaarul ci sunna ibnu Mas'ud moomu actuellement nii damay sikki sàkka diggante ibnu Mas'ud ak ibnu Umar kan la ci mu ne Abdullah ibn Umar mii mbokk mi doon wax ne dafa rafetlu julli yoor yoor moom moo wax ne
kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana athar yi yëpp kuy werante ci ak wéram rek insha allahu taala ñu ngi lay jox dig daje insha allah suba ak jàmm ñu jox leen mboole amul benn athar bu ma fi tudd te wéru mu nee na kullu bid'atin dalala wa in ra'aha an-nasu hasana nee na lépp bidaa yani ci diine ak réer la même bu nit ñi gisee ne dafa rafet kon ñaari waxi ibnu umar yooyu rafetlu gam rafetlu salaatu duha mathalan kooku moom wax naa ni rafetlu ga ak ñàkk rafetlu ga ñooyam ak wax bi mu wax nii boole ko lam lay jox mooy lan moo di ne saxaaba yi lii moo doon seen mbir beneen bi nga xamante ne moom lay mujjee mooy qawlul imaamu shafii man ibtada faqad sharra képp ku def bidaa rek xamal ne yoonal na jagleel ay xeeti jaamu yàlla bis boo xamante ne da nga ne ci la yàlla defaloon xéewal yoonal nga kaay leen sant li ma yàlla yoonal nga lu dul yàlla ak yonent bi joxe ci ndigal ba léegi loolu la ñuy laaj te gisaguñ ko maa ngi leen di déglu mu mel ne kon foofu la mujjee maa ngi en tout cas maa ngi déglu modérateur bi ba xam lu muy atte wa shukran. waaw imam Bolle xasida yi moom buñ mënoon a bàyyi ba suba ndax fi mu ne wax dëgg yàlla jotaay bi yàgg na ñiy topp sonn nañ waaye man mii ne fi mu ne nii maa ngi bëgg a sonn quoi gëmmentoo ngi may dugg te actuellement nii 2 heures du matin 2 heures moins 5 minutes moo jot fii 2 heures moins 5 ñetti waxtu moo tey ñu julli fajar. bismillahi rahmaani rahim ma dil siwaati ci tadlis yi nga xam ne mbokk mi indeeti na ko dale ci yeegi wee boppam ci birim tabari mi maalam yub ibtida mooy sos ci diine maalam yube xellaahu laahu ibtidaahu déglul waxi tabari ji bu baax sos loo xam ne yàlla dëggana lut ku ko sos lan la yàlla dëgganut ku ko sos ndax yàlla daa tere ay kayfiyaat mbaa mu tere ay aadaat wala mu tere ay ayam loolu du diine di loolu du ibaada di loolu ay asiya la te al aslu fil asiya il ibaada bu dee jëmmi jaamu yàlla gi nag moom kenn waxut ne mënees na koo sos wàllu sant yàlla kooku moom bañ tàmbalee ba léegi li ñu lay wax moom mooy sant yàlla wala ak jaamu yàlla day aaji yonent bi yoonal ko waaye bu ko xasee ba yoonal ba noppi nag nit ki sañ naa indi ab kayfiya loolu lañ la wax de wala ab aadad wala ab yawm bis bu mu koy def te bis yooyu ak aadad yi ak kayfiya yi loolu bokkut ci diine sax moom xëy na ay wasila yu tax mu gën a rafet la mbaa mu gën a jàppandi tabari nag li mu la wax mooy sos ci diine loo xam ne yàlla daa dëggana lut ku ko sos loolu yi la tabari wax ñun nag waxuñu la nga sos loo xam ne diine dëggana lut ko ñun li ñuy sos diine dëgganal na ku ko sos ñaareel bi nga ne ijma loolu moom waxi gone la joo xam ne boobu ba léegi yaa ngi koy répété waaye da lay gën a dugal rek ndax yonent bu fekkonte ne day tere ku jaamu yàlla wala ku sosug jaam wala limub ab jaam wala limub ay rakk wala waxtu saxaaba yi duñ mën a dëppoo ci loolu bu saxaaba yi dëppoo ci sos ab kaamil dajale alxuraan ci ginnaaw yonent bi mbaa ñu dëppoo ci sos ak nodd ginnaaw bi loolu ab tegtal la bu kenn mënta wër ne yonent bi daawut bañ ko sos kay fii ginnaawam ndax ko saxaaba yi la ko gën a xam waxuma la sax yenn saxaaba di ko def waaye dañ caa far dëppoo nga xam ne kon ñoom gëmoon nañ ne yonent bi ba ñu toon ko sos kay fii ibaada loolu tax ñu mën a dëppoo ci nodd gi foofu itam dugalati gi fi sa bopp ñetteel bi jamaul quran li ñu wax ci adanu saani rek lañ fi wax ñoo bokk àtte man sanna fil islam yi li nga ci wax loolu itam amul al imaamu Nawawi moo ko wax mooy lépp xam-xam fopp donte sax nag mooy lépp xam-xam fopp doo lay waaye li mu wax itam mooy lii ñuy wax rek ndax nit a jógoon saraxe mbooloo topp ko ca yonent bi wax man sanna fil islam sunnatan xasana kookee loolee mu def biddaa la saraxe yonent bi moo ko digle aslu bi waaye kayfiye bi mu ko defee nag mubtadaa la moom ñun nag loolu yi la ñuy wax kayfiyaat yooyu waaye waxuñu la jëmmi mbir mi kon Nawawi istidlaal daqiq la def ci sunna bi la def ci hadis bi waaye nag yow doo ko mën a xam ndax ni ma dégg ngay waxe xam naa ne dafa usul boo ko bëggee dugal ci ay masaalih al mursala yu demee noonu foo ko dugalee keneen dugalee ko fële benn la foo dugal fee rek keneen ku lay wax leen te dugal ko fa sawaa an bi sawaa in wax ji nga wax ne al imaamu Shafii di ko jéem a tegtaloo loolu moom tadlis bu mag a mag ngeen ci def man bindoon naa ci texte bu gudd a gudd sax dama xamu temps bi dana ko mayam dit waaye tadlis bu garaaw a garaaw ngeen ci def ci waxi Shafii yi jooju te dana leer li nga wax tamit ci Ibnu Mas'ud léegi romb nañ ko ci ginnaaw mu daganal ak jaamu yàlla ci bis boo xam ne moo ko tànn kon kooku moom du tegtal ci yow te it def ngeen ci tadlis boo xam ne al imaamu Suyuti ñëw na ci moom itam dinaa ko indi bu temps bi yaatoo Abu Basra bi ngay tudd kooku li mu wax dalilun alayka laa lak ndax Abu Hurayra mi ngay tudd yow
moom ginnaaw yonent bi bokkoon na ci ñi gëm ne mënees naa dem jëwal tuur di fa jaamu yàlla kon kooku gëmul ne ay kayfiyaatu jaamu yàlla yi moom kon tawqifi la ndax bu ko gëmul du fa jéem a dem kon yow loolu dalilu laay ka xam nga xadis bi ko Abu Basra wax tamit xadis boobu li muy tekki rek mooy jàkk yi la fa lañ war a demuk jàll yàlla te loolu li ci ku mel ne Al-Qastalaani ñoom dégg mooy jërut dem ba Baytul Maqdis ndax Madina gi ak Màkka gi ci jàkk yooyu la bokk waaye sax du see génn wari su mën a dem feneen di fa jaamu yàlla loolu it mën naa bàyyi xel ba léegi kon maa ngi xaar Murtala nga indil ma texte bu layal li ngay wax ndax ba léegi moom lottu nga ci xam naa nag yii moom bu temps bi yaatoo moom mënees na cee dem ma leeral tadlis bi ngeen def ci Shaafi'i ak ci Ibnu Mas'ud ak ci Abu Hurayra. aywa salaam waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. yaakaar naa ni audio bi may def nii moom laay mujjee tey insha allahu taala mbokk waaw baamu nga lu baree bari ci li ñu waxoon ba bàyyi looli lii nga wax nii yi nga baamu yépp fekkoon nañu lem ko ba teg ko na le wax gi nga wax ci laaya bi ne yéen li ngeen di sos mooy loo xam ne dafa dagana sos ana li dagana sos mooy nga ni bis sàngam yàlla dama cee defal xéewal sàngam ma koy jagleel ay xeeti jaamu yàlla sàngam ak sàngam sant ko yàlla woo nit ñi ñu def ko loolu fan la ko lislaam dagana la sose loolu doo ko indi loolu moo taxoon ñu toog fii booba ba léegi mënuñoo fexe ba indi lay woo xamante ne mën nañ cee teg loxo kon loolu moom daganu la sos sahabatul kiram li nga ci waxoon loolu waxoon nañ ko jàll na duñ ko baamu man sanna fil islami sunna xasana nga ni Nawawi moo ñu ëpp xam-xam naam Nawawi moo ñu ëpp xam-xam waaye nag xadis bi li nga xamante ne loolu lay firi dafa leer nañ jotewul dara ak kullu bidaatin dalala lu tax ndax man sanna fil islami sunna xasana sunna bu rafet boobu kan moo atteeg rafetam man wala yow wala lislaam a ko atte yow li nga atte ne dafa rafet man na maa atte ne dafa ñaaw kon loolu du firnde ci rafetalu kan la ñuy sukkandiku sag rafetal wala sama gos loo rafet lu man dama koy ñaawlu kon bu sharia tegoon foofu rafetlu sunna rafetlu ak jaamu yàlla buñ ko joxoon nit ñi bu boobaa nit ñi wute diine ji sànku ndax li ngay rafetlu man dama koy ñaawlu kon loolu du cëslaay kon man sanna fil islami sunna xasana mooy loo xam ne lislaam a atteeg rafetam man sanna fil islami sunna sayyi'a mooy loo xam ne lislaam a atteeg ñaawam kon loolu lu leer naññ la beneen bi mooy nga ni waa ji saraxe lu ñu yoonaloon la waaye kayfiya ba la ban kayfiya la sarxe lu bari kay loolu kay lislaam da koo yoonal xiirtal ci nit ñi man dha alladi yuqridu allaha qardan xasanan fa yudaacifuhu lahu adcaafan kathira anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa ci yaxu alquran ñaata wax yoon la wax ngir ñu joxe alal joxe gu baree bari nga xamante ne moo tax joxe moom ci njalbeenug l'islam la ci alquran commencé di xiirtal jaam ñi kon joxe lu bari moom loolu waaja mooy ka nga xamante ne moo njëkk a joxe lu bari ca jataay boobee nit ña topp ko ca dem joxe lu bari waaye jëmmi sarxe moom lu tuut ak lu bari loolu moom l'islam yoonal na ko yàgg na kon indiwul benn kayfiye boo xamante ne bu juuyoo ak saraxe la Ibnu Mas'ud dafa tànn benn bis loolu laa la wax dama ne la Ibnu Mas'ud dafa tànn bis ngir lan loolu tontu woon nañ ci Ibnu Mas'ud tànnul bis ngir ne bis bii ci laa jàng nangam wala bis bii am na ngëneel nangam wala bis bii ci la ma yàlla jox xéewal sàngam déedéet waaye dafa tànn rek benn bis ci semaine bi mu tombeeg alxamis ittifaqan la waqa maanaam bu fekkente ne da ngaa wax ne Ibnu Mas'ud dafa tànn bis boobu ngir ne jagle gu bis ba am wala jagle gu mu am ca bis ba bu boobaa nga wax ma ko te lii mooy li nga xamante ne moom la ñu bari saxal te loolu l'islam joxewu ci ndigal voilà léegi kon loolu lu mat a xam la léegi foofu laay daaneele ala kulli xaal li nga wax ci Abu Basra ne day gis ne mën nañoo jaamu yàlla ji foofu ci at-Tuur yii moom foo ko indee dama naan la indil athar bi boo indee athar bi bu wéree Abu Basra bu dee lii wér na ci moom dañ koy dindi sànni ci àll ba ndax waxam bii nga xam ne moom la tegtaloo ci xadis bii jóge ci yonant bi moom la ñuy jiital ci wax boo xamante ne day wuuteeg lim indi ci waxu yonant bi
kon moom loolu foofu moom bay boo nga bañ faa dugg. beneen bi mooy sa bàkku yu bari yi nga doon bàkku jàppoon naa ni boo ñëwee wax dëgg yàlla tey dëgg ma indil dalil yoo xamante ne dees na ci mën a jàpp waaye ndekete furaas daal di xiddeen. mbokk yi nañ jàng sunna nañ bàyyi parparloo damay def lii ndax sama sëriñ a koy def loolu du firnde ci alquran ak sunna. gëm naa lii waaye danaa ko wutali dalil di làmbatu fu ma ko mën a wutale dalil baax na loolu du yoonu xam-xam du yoon wu xam-xame boobu. nit ki li ngay gëm war ngaa xam ne lii ngay gëm dëgg la même boo amul firnde war ngaa gëm ne war ngaa xam ne lii ngay gëm dëgg la damaa xamul firnde rek waaye dëgg la comme ni saxaaba yi doon gëmee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax xam nañ ne lu yonent wax dëgg la. après nag bu fekkente ne dugg nañ ci l'islam ñu xam ne lépp lu l'islam di woote rek loola dëgg la donte détails yi après lañ koy xam. kon bul gëm mbir mooy ca amoo firnde ba pare nga continuer jàpp ne loolu mooy yoon wu xam-xame wi nañ bàyyi parparloo te jàngi sunna wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Imam Malik ñi ngi lay sant bu baax a baax ci taxaw gi nga taxaw ci jataay bi ak ni nga ko organisé lépp jaar na yoon guddaay bi rek moo xaw a jéggi dayoo waaye macha allah liggéey bi rafet na. ñi ngi jaarale cant gi ci yow it di ko jëmale ci kilifa gi nga xam ne moo gën a féete kaw ci groupe bi ba yegg ci man mi ci gën a suufee di sant mbokk yi doon teewlu di leen jéggalu lépp loo xamante ne rot na fi ci kaddu goo xamante ne tukkee na ci ñun te na mu génne warul woon a génne noona wala mu blessé nit ñi ngi ciy jéggalu bu baax a baax li ñu ci jublu woon rek mooy defar ak jàngat xam-xam ku ci ne respecté sa moroom wax xam-xam daal di dem après nit ñi ku nekk nga ku libre pour tànn la la neex selon li nga xamante ne moo feeñ ci moo feeñ ci ak dëgg tukkee ci alquran ak sunna yàlla ñu yàlla defal tawfiq ñun ñëpp dañuy wute ay gis-gis waaye duñ ay noon ñun ñëpp ay jullit lañ yoo xamante ne ku ci ne ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ngay sàkku jàngat xam-xam nag ak wute ci ay gis-gis taxawul ñu nekk ay noon yàlla ñu yàlla boole ñun ñëpp dugal aljanna yi gën a kawe wassalaamu aleykum wa rahmatullah.